mi ngi jànge alquran ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib te mooy maam Balla mu mag ma. maam Maaram mook sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon kokki magante wuñu lu bari ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu ci atum day xachin te mooy 1114 mu mel ni maam Maaram da koy magee lu toll ci ñetti at. maam Maaram ci baayam la jànge alxuraan bi mu jàngee alxuraan ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey nopp lu wujji borom. noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon ñu di ko wax maam Masamba Caam moomee fa la doon jàngi xam-xam fa la daje ak sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci maam Masamba Caam moom itam ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. naka noonu ma Lamin Saar mi sañcoon Caareen jàmm gi ba tey foofu la jànge ñoo fa daje woon moom itam mook maam Maaram foofu la maam Maaram jànge ba jeexal xeeti fànni xam-xam yu bare bare. ma Lamin Saar moom yi mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre mu doon mbokk daaraam moo sabab sanc gi njabootug maam Maaram sanc fii ci Mbàkke Bawal bala ñoo ñëw ci gane àdduna ak sëriñ bi danañu ko leeral incha allah. wax nañu ni maam Maaram diir bi muy nekk ci maam Masamba Caam moom dafa boole woon jàng alxuraan di jàng ak di ko liggéeyal. am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga. loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje muy dafa wax ni pënd bi wéy na Mbàkke te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal. bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag ci la takkaati bagaasam dellu Jolof sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka boobu mu ko sancee foofee la denc soxna mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang ñaari doom yu jigéen yi Ibrahima Awa Ñang mooy maami waa Mbàkke Dimbu dafa daan jàngale ci ron ak Dimbu dafa jàngale alxuraan ñu di ko askanal ci Dimbu googee moo indi Mbàkke Dimbu ji. ñaari doom yu jigéen yi kenn ka Asta Mbàkke la tudd ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon na Afe. naka noonu beneen doom bu jigéen bi jël tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala. wax nañu ni dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom. naka noonu maam Maaram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata mooy ab taawam ak Ceerno Farimata. dem Buso bi jël fa Soxna Buso mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy maam Jaara moo jur maam Asta Waalo. Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. naka noonu mu dem Mbayeen Cas di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay moo jur ma Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax. naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. naka noonu Aysa Kan moo jur maam Balla mii caatum maam Maaram. Aysa Kan moomu dañoo wax ni amoon na fa lu mat fukki doom ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des maam Balla moo ci dund mooy fukkeelu doom ba. amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadu Xaddi mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari. li sabab njabootug maam Maaram nekk Mbàkke Bawal
Malamine Sarr moom yi ma tuddoon léegi mu dëkkoon Caareen moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wëllëreem doon mbokk daaraam ci fa ñu den jàngi xam-xam Malamine Sarr moom yi bi mu nekkee Caareen jàmm dafa doon ku yàlla wuyu mbooloo mi nangul ko lool ñii di sàkku si xam-xam ñii di barkeelu ñii di siyaare si waaye loolu andil na dammeel bañ daan wax Amari Ngoone noxi xol mu wax ni kii li mu am ci réew mi man sax uma ko fi kon nag benn ci ñaar yi rekk mën a nekk benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko noonu mu yebal fa benn waay bu ñuy wax boo xam ne moo doon kilifa kaba ñu di ko wax fara kaba bu tudd Masamba Fabe la fa yebal mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku si xam-xam waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu ko reye ba mu fa amee at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba rendi ko ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone ni ko reyal naa la Malamine Sarr noonu dammeel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa kaba bi loolu amee nag sëriñ sépp dajaloo fu ne rek ab sëriñ jóge fa ñi jóge waalo ñi jóge njàmbur ñi jóge jolof ñëw di walwali di jaale ci sëriñ Malamine Sarr moom yi waaye ci biir loolu yi biñ jaalee ba noppi nag ñu takkatoo waxtaan nag ni kat dammeel mi ngi bëgg a ëppi loxo te buñ ko bàyyee mu sóobu ci di rend ay sëriñ daara ñu di ko ci bàyyi nag dana dem ba def lu ëpp lii muy def kon diine ji sax dana àgg ci tere na ko moo tax ñu takkatoo woote ab xare ne dañuy xare ak moom waaye dammeel it waajal xare boobu woo mbul ak sàq ak sugeer ak làmbaay ñëpp ñu daje bawal waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si biñ dajaloo yónnee fu ne ay ndaw noonu lañu yónnee ca maam maaram booba ma nga jolof sàkku ci moom mu ñëw bokk ci xare bi waaye maam maaram gàntal ne lim gis du jihaad xeex rekk la te mooy am lu la naqari nga jóg di xeex bokkut ak jihaad ngir tàbbal nit ki ci diine walla lu na mel mu ni moom buy wallu jihaar ci yoonu yàlla lay wallu waaye du wallu ab xeex noonu la gàntale bi mu gàntoo sëriñ si daje ak caddo yi ñu xeex waaye xam ngeen ni ab sëriñ ginnaaw xare du woon mbiram te caddo yi naka jekk xare moo doon seen mbir ñu gañe leen day yomb moo tax noonu la dammeel Amari Ngoone jàppe sëriñ sépp rey ñenn ñi mu def leen ay jaam bi xare bi jeexee maam Maram toog na lu mat at doog a jaale si bi mu ñëwee Caareen ngir jaale si njabootu sëriñ Malamine Sarr moom mi ngi ànd ak gàngoor gu bari mbooloo mu bari topp ko ñenn ñi ak njabootam lañ ñenn ñi ay surgaam lañ ñenn ñi it nekk ci ronu kilifteefam wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sér pënd bi jolli na ba àgg Caareen bu mu àggee Caareen la yónnee ci dammeel Amari Ngoone yëglu ni leen dammeel maa ngi koy nuyu dammeel ni leen ko fay naa ko na fi ñëw bi mu dogoo ci seeti dammeel sëriñ sépp jàpp ci ni ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yépp waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkuñ te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan bu nu kenn ñetteel noonu ba mu bëggee def loolu yi ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa waaye mu dogu ci ni mënti ñàkk dem dajeeg moom ca xurwa
ñu daje ci xur wi nuyoo la ko